ñu ubbil ñu première caisse deuxième caisse troisième caisse bi fa lañ fekk Serigne Saliou mu toog moom képp. boobu yaa ngi sol yére prêtre bi nga soloon ba léegi. maa ngi sama sutaan ba léegi ndax amu woon temps pour dellu solaat leneen wala changer leneen te ñoom ba léegi ñemewuñu xamuñu lu ma tax a jóg peut-être xam nañu dama tuub mais kenn amagul woon fitu def loolu maa sama sutaan ak sama rosaire mooy kurus ñuy yore am day am yëpp ma am bi nu àggee Serigne Saliou dafa ne ndaxam yéen rek laa doon xaar te bu doon jamono ji ñu ne téléphone portable am na en 92 le téléphone portable n'existait pas encore au Sénégal dafa ne ndaxam de yéen rek laa doon xaar pour fat sëñ Fallou daal di yéemu waxatul dara ñu egg mu joxoñ ne ko ne sëñ bi fa nekkoon bëgg ne mu ne ko yóbbu ko ci biir te nga soppil ko yëre yi te yëre yooyu ma la joxoon nga jox ko mu sol waaw ñu jóge fa dugg bi ñu duggee ci biir sëñ bi jox ma benn jàllaabe bu ma sol yëre baa ngi fa léegi mais sama archive laa ko denc boobu mu yàqu dama ko denc bés jour bi ma ko wanee murid it keroog tuuti yàq ko léegi moo tax nangootuma ko woon kenn alors ñu jóge fi dem bi ma duggee ci biir sëñ bi sumil ma yëre yi wat ma ñu dem ba ma àggee toog sëñ Fallou nee na ma bi ñu àggee ma nekk ci biir ñu may waajal kenn waxul ak Serigne Saliou ñëpp a noppi moom ba léegi waxul sëñ Saliou sax fu mu jóge ba ñu àggee toog sëñ bi ne ndax xam naa lépp mu ne leen balaa kenn di wax da ngeen may ma tudd ko ba pare c'est la ma teg loxo ci bopp bi ne ma kii de ndaxam tudde naa ko Mouhamed tufli nopp bi dal di ne tax ndaxam de tudde naa ko Mouhamed bi ma Serigne Touba woowoon moom la ma tudde ndax man dama jàpp ci àddina kenn bu Serigne Touba ku dul Serigne Saliou gis nga ba ma tegee loxo ca la ma alxuraan dugg ca la ma xasit dugg ca la ma xadis dugg ba tey ku saña ne moo ma jàngal abajada wax nga lu la neex falaa mokkale alxuraan ci yor wax ne maa jiite kuréel alxuraan bi fii bu dee xasida wax noppi jumaa jële ma nekk maa fay waxtaan ajuma bu jot te lu ma wax boo ci tegee baaraam fekk ko ci téere loolu ndimbalu Serigne Touba la ak Serigne Saliou moom ko defal ba ma tuubalee ba noppi muraake la yëkkati jox ma ak kaamil ak enveloppe mu ne ma nag bu ko ubbi ndànk tànk aguloo kaamil bi nag daf ma ne boo àggee na nga seet fu gën a dem loxo ndeyjoor droite je crois mooy ndeyjoor ci moom séeréer laa nag dama xam dégg boo demee seetal fu gën a nekk droite à l'extrémité droite nga toog fa te nga ubbi kaamil bi te jàng ma ne ko yow Mbacke man kii xaw ma ko man latin laa jàng grec français anglais portugais russe maanaam langue Europe yëpp laa xam moom mais arabe moom wax dëgg fa yàlla Mbacke jànguma ko mu ne ma demal rek boo demee di nga jàng ma ne ko man dama war a delluwaat mu ne ma waaw da ngay delluwaat liggéey bi daa des ma ne ko Mbacke man su ma delluwaatee gars yi dañ may jël si de mu ne ma demal ma daal di dem ñu delluwaat jël oto bi fa la ñu toog ba bët set bi ñu julee fajar nag ci lañ déparaat wàññeeku Ziguinchor ci lañ ñib si Ziguinchor dem directement daara ja ma toog fa ban fa àggee police lañ fi fekk mu may xaar waaw def nañ avis de recherche nee nañ ko ni fii la mujje bañ fa ñëwee nag police bi daa fekk ñu ñëwee dañ ma mën a yóbbu ma effectivement seen liggéey lañ nekk ndax dama génn en flagrant délit te j'étais sous leur responsabilité kon c'était normal ñoom ñu gestu ba xam lu waral loolu c'est la loi c'est normal j'ai compris mais mbokku taalibe yi foofu moom dañu commencé xaacu sëñ bi ne leen deet sëñ Saliou nee na liggéey bi daa des baleen ko mu dem bu ci kenn dugg suñu yoon new ci gars yi yóbbu ma amalé en prison à l'époque il y a un journaliste qu'on appelait Balabas Diallo gars ñu ne léegi il était à RTS Ziguinchor moo ko yor moo doon reporter RTS Ziguinchor année boobu def na ma sax interview ñu tëj ma kaso pendant 3 jours def naa fa 3 jours weeru koor falaa woor ba ma tuubalee nag dafa ne nag na nga tàmbali ndax jullit commencé nañu koor kon nag tàmbali te bis ni ko tey jullit nga ci laa tàmbale koor sama 3 jours kaso gu moom mën naa ne taw feexu Serigne Touba ndaxte lu neex rek laa ci gisuma ci dara lu ma naqari ba nu àggee ñu yóbbu ma war ma dugal ci biir dama ne du ma dugg war ma dugal ci biir prison bi dama ne du ma dugg ci résumé laa nekk nag ndax mbir lépp mënu ma ko wax di ko yaatal ci tënk la rek commissaire bi mu ñëwee da leen ne yow kii lu muy xataraayu nii ñu ne ko kii de dañ ko jàpp di ko dugal mën a dugg mu ne pourquoi comment lu tax du dugg mu ne ma yow comment lu tax ñu lay dugal kaso bi nga naan doo dugg ma ne ko man du ma def ba may dugg ci kaso mu ne ma kon léegi lu tax ñu indi la fi man ne leen dama tuub dugg ci l'islam moo tax ñu ne dañ may dugal ci kaso commissaire bi dafa sabal allahu akbar la wax dal leen ne gars yi xanaa ne da ngeen dof waaw mu ne ko mu ne léegi dama bëgg ngeen bàyyi ko bàyyi leen mu ne ma ñëwal mu convoqué mu commissariat ma dugg ci biir bureau
mu daal di woo gardien leen dégagé leen ñëpp table yeeg tout dégagé leen ko teg ko biir bu dégagé teg ko biir bu woote këram ne soxnaam si nag mu wutali demal marché mu wutal mat laa ci yooyu di def yi nañ koy wax sax mu woppi mat laa soxna indi ma ko mu wutal marché bu bees indi ma ko soxna si dem jënd yëpp indi mu dal mat laa bi lan ba ñama saa yi tëdd mu ne ma tëdd kaso lañ indi woon ma yaay kaso xanaa bio commissaire moo gën a wóor ci kaso fii kenn du la fi jëlee teg moo fi jóg 3 jours yi juróom laa ne ba lépp ba ñu mujj après li xamee boobu à l'époque le chef Aïdara était là-bas Aïdara ndeysaan ñëw na bëgg kat foofu seet si presque daanaka képp kuy bokk diine ñëpp donc ku ci ne rek ñëw fi ma jaar 3 jours yi durant Baye Fall yi dañu assiégé le poste du commissariat dañuy zikar ba jant bi soo ñu xëy di ko def ba bët sa fa la ñu nekk assiégé ko ne tant que bàyyiwuñ ma kenn du fa jóge ba ñetteelu jour bi nag ci lañ ma doog a bàyyi ma delluwaat jumaa ja na ma sëñ bi waxoon ma tàmbali dama ubbi alxuraan bi rek commencé lire alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi ila axir aaya ba keroog aaya yi jeex keroog alxuraan bi jeex loolu mu doon lu ma yéem lool boobu ba léegi itam xadis boo ma ci teg mën naa la ko tegal wax la lii ak lii ak lii ak lii xasiidu sëñ Tuubaa yi moom noonu donc kon kooku moom kéemtaan la première deuxième kéemtaan bi la bi ma sëñ bi feeñoo ak bi ma sëriñ Saliou defar léegi église bi est-ce que jéem nañ la recherche ñëwaat xool si la wala ñëw nañ ba fi loolu délégué de quartier bi Ablaye Ngom seedal ci non année je crois que c'est en 98 19 ci la ñëw fii def recherche bu fekk si fi indi benn oto ak une valise presque une mallette de millions et des centaines de millions ñu ne ma dañu bëggoon ma dellu si waat à l'époque le pape n'était pas encore pape sama xarit doon ñu jegante woon trop ñu nami am mu ne nag loolu leen mën a def il faut ngeen recherche ko ngeen indi laata ñu recherche ba egsi fii fekk na fii Grand Médine boobu man maa ne ci jumaa bi di ñëw ba léegi maa fa ne bi ñu ma fekkee ci Grand Médine sama néeg bi ma nekkoon basang laa fa lan tëdd basang bu xottee lépp nekk complètement dans le dénuement complet ba ma fekkee dañu mën a yow c'est pas possible yow lu la jaral bi tu as laissé le luxe pour le dénuement ma ne leen ce dénuement là équivaut au paradis du luxe bu dee luxe noonu ngeen ko gisee man je préfère le dénuement que le paradis du luxe ndax man je sais que ce que je ressens actuellement man li may ressentir sama bopp maanaam amul benn luxe bu ko mën a remplacer sama xol ndax maa ngi doog a dugg je viens de vivre noonu la demee après ci mooy dañ jéem a proposé comme moom la ci man leen non merci man de Serigne Touba rek Abdoulaye Ngom mooy délégué de quartier moo ko fekkee il est vivant il est là tout le temps mbokk taal baax la descend voilà kon man côté boobu noonu la demee jamono boobu sa waajur yi dugg bi loolu amee pour delluwaat sama waajur ay problème yi si am nag ndax sama waajur dama ko bëggoon soxna si dama ko fonkoon bëgg ko trop ba tollewu ma ko dara ñoom ñëpp nag sama waajur góor ak ku jigéen moom ngi dund yàlla yàgg ma jaaxle lool ci sama diggante ak moom mbaa du yàqu ba benn bis en 92 laa tudd ñu dem 92 ñu koor wori war a tabaski sëñ Saliou woote Ziguinchor daal di ne sëñ Fallou ndongo li Mohamed na ma ñëw wuy si